Galondi segatiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila galondi segatiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila galondi segatiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolumba nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila. kàddu yi ñuy tënk nag xam naa dina gàtt lool mooy fàttali rek ne Serigne Bachir ak képp koo xam ne dangay wax ñu di la déglu ci jamono bii war ngaa wax gu ànd ak ñaan sa borom lu ko def réew mi dafa am lu mu dëgmal muy ay jongante yoo xam ni bari na lool ñu taxaw laaj baatu réew mi kenn ku nekk di dund ci réew mi am na koo àndal ca ñooña ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu valider seen candidature kenn ku ci ne am na koo xam ne yow la jox bopp yow la àndal politique nag jarul xuloo jarul xeex jarul mere sa mbokk te loolu mooy andi musiba ci réew xuloo xëccoo xeex merente ak sa mbokk yàlla nañ ci yàlla musal te ku ci xuloo mbaa nga werante ci mbaa nga xeex ci itam ka taxoon ngay xeex wallaay bu faloo du la seet réew nag population moo fa nekk ak kay jiite réew population bi su kenn jiitewul réew mi duñu nekk ci jàmm njiitu réew bu ñu koy wax it population moo tax kenn ku nekk nag am lu la war loolu su amee rek jàmm am ci am réew gis naa nag ne donte du man maa koy wax waaye sama fàttaliku li ma fekkee jamono président Senghor ci la bokk waaye li may wax donte du man maa koy wax nit ñaa ngi koy wax waxtu wu ne nag ku fi musa ne rek ñu ne réew mi doxul kon yal nañu yàlla dimbali ba ki fii ñëw réew mi dox li koy doxal nag ñaar ñoo ko séq population bi ak kii jiite réew mi population bi dañoo am wareef réew kenn ku ne dafa am ñaar ñu la séq yow miy dund mu nekk ñaar ñoo la séq li ñuy tudde xaq ak li ñuy tudde waajib loolu mooy droit ak devoir dañu wax ne réew su droit yi yamee ak devoir yi réew mi day taxaw du dem su droit yi ëppee devoir yi réew mi day dellu gannaaw balaa réew a avancé devoir yi day ëpp droit yi kenn ku nekk ci population bu defee loolu sa xel yaakaar naa réew dina avancé réew it ku koy jiite mbaa ngay jiite ab commune damay wax bis bu nekk ne wax naa ko rek élection maire yi passé ku doon wut suñu commune bi mu ñëwee ma ne ko leen rek laa lay wax képp kuy xëccoo dana am ñu la voteel ba nga falu dana am ñu la voteelul keneen lañ doon voteel bëgg mu falu su boobaa nag bu la yàlla falee li nga moomal sa bopp ku la neex may ko mais li askan wi bokk bis boo ca xàmmee ki la voteeloon ak ki la joxuloon baatam rek yaa ngi jalgati loolu itam lu mat a bàyyi xel dama ni ki falu li mu moom moo ko moom waaye li askan wi bokk
bis bu ci xàmmee ki ko voteel ak ki ko voteelu rek ma ngay jalgati kon yal nañu yàlla dimbali ci loolu yàlla jox ñu koo xam ne ak ku munti doon dina fexe ba la nga xam ne askan wee ko moom mu yamale ci askan tinya wilila ngalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega tiebe tinya wilila namara shikolo mawe